jaamu yàlla ku ko neexee yow la bàyyi xool see baraham may madina barahama dëkkam ngeen fi yaa xool yaa ñu teral abal faydoo seeni baraham may jàng alquran te di sikkar sax ci jaamu yàlla ku ko fa neexee yow la bàyyi xool waaye baraham may madina barahama dëkkam ngeen baxee ko képp ku fi nekk te di taalibe te jokk ci kër gi kër Baay laa wax de ak muqaddam bu la mën a yar rek maa ngi lay sant nga jàng bismillahi rahmani rahim limab laa taqaf mooy junne ak téeméer ak fukk ak benn kum neex nga def jalbu kum neex nga def dafon ñu jox ko hadiya Baay Seex Tijaan Ñas moom ak mbokkam yi mbokkat ci baay ak maam Alaaji Abdoulaye waaye ak jullit yi nga xam ne ñu ngi jokk ci baay ba pare dikk wéedu si ci moom ak fu fi nit mën a nekk li ñuy tawat yàlla mooy tawat bi nga xam ne bii nii jaaxal na àdduna yépp yaakaar naa ne daal bu ñu defee loolu yàlla dana ci def ndox mu sedd mooy mu taxaw léegi te dootul lorati dañ ko def bu ko defee ñu jox ko xutbub jamono léegi mooy baay kan lañ koy jox mu jottalil ñu ko ku ñu ko gën a jege mooy Baay Seex Tijaan Ñas ñun buñ ko liggéeyee fii ñun ñu dëkkee Dakar umul aarifiina lañ koy jox ndax moo ñu gën a jege ñun ñi toog fii nii kenn ku ci mën a yëkkati baaraamam ne bàyyi ma may wirde moo ma may tërbiya ci benn bis xamut fi kum fi mën a doo xamut fi moom rek moo xam sansu mu jëg dund ak baay may ko wirde may ko terbiya boolante ko maam Malle Caam loolu moo ñu ko gën a jege moo tax li may ànd ak moom man dama ko def mu nekk sama sëriñ ndax moo ma gën a jege baay man ci ijaasaab ku baay ijaasaal ci la terbiya ci ijaasaab bu baay bind ak loxoom itam ci laa xamee ijaasa waaye kum ko ijaasaal moo ma ko jox ñu ngay wax ci yaay maanaam li mu waxoon ci gannaaw moom laa di feddi leen nit ñi ne ni mu ko waxee noonu la ndax ñaar ñi ko nettali li yëpp biñ koy nettali maa ngi toog buy bay aade maa ngi toog ci gàmmu guñ demoon fële ca Foundiougne buy bay aas maa ngi toog ndax nee boobu ñu toogoon mu koy def maa nga fa woon keroog mu ci wax kon ñaar yooyu yëpp lu ma fekk la waaye moom maa rafal nettali na ma ci moom loo xam ne lii nii moom fekkewut ko te nettalu ma ko kenn ndax jarul me koy nettali loolu xam rek man sama xam ngir doy na ci mooy ku góorgóorlu ci yàlla nag dëgg dafa am lu mooy jandanteeg nit ñi inna laha istara minal mu'minina bakkan ki gën a foor moom la yàlla jël ci njëgam boo ko nanguwut a jox bakkan mu laaj la xalal ki nga xam ne moom nga gën a bëgg xalal dara mënut koy joxe loo mooy ñaq dara mënut koy génne lu yëngatu dara mënu koy tax a def loo mooy kattan kon poqataan men na ko maa refal kii nag noo koy def mu jox ma loo xam ne ba ma ko joxee dafay compter di compter ba mu yàgg ma baxañ ko def ko ci poosam bi ma jox ko mu dem ma tëdd jooy ba sama xol sedd
ne man lan moo ma mën a may ma mën a xam lii nii mooy bëgg. damaa dem ba mu yàgg rek ma xam ne loolu bëgg moo ma ko may waaye du lu ma jëfal yàlla ndax man jëfaloo ma yàlla dara waaye yaa nañu yàlla may ñu bëgg koo xam ne kii nii mën naay bëgg. koo bëggee koo mat a bëgg rek insha allahu yow loo bëgg sa bëgg-bëgg ba ci la yàlla bëgg-bëggab yàlla ba nekk. kii jëf na maa ngi dëggal lépp lu mu wax loo xam ne lii nii wax na ko fii nii lum ci wax xam naa ko fekke naa bañ koy wax maa ngi fa xoon te teewoo xoon naa ko te boo maa ngi sama xel fàdduwuma sama xel itam fàdduwut yàquwut mooy lim doon wax nii yëpp ni mu ko waxee nii man mii noonu laa ko xamee noonu laa ko mën a waxee ndax bañ ko koy wax maa nga fa. Baba Makhtar so insha allah sëriñ Baba Makhtar nañ koy wax sëriñ bu ngeen ko bañ a wax sëriñ dana dem ba mu yàgg mu soppeeku ba xàgg njëriñ te boo ko nangutoo wax sëriñ bu demee ba ci njëriñ ndax dana la jëriñ kon nag wax ko sëriñ duun gune de duutam gune de wala man ma bëgg ku koy dimbale téeréet man kenn rek mën naa koy dimbale man kenn rek bu ñu fa bañee ma def la imaamu Saafi waxoon basastu mufiidan wabtaqaytu widaaduhu bu ma demee ba war a def mag seet kenn defut ma tekki mbuus mi ngëb ca cat ca xeel ba xeela bëy ba nga xam ne bi moom lañ takk mu mel ni mbuus ma ngëb ca foofa rek ba sastu mu fii dem wi cox mbuus mi rek li ci nekk yëpp wëli yillee ko Imaamu Saafi moo ko wax mu ne bu ma demee fu ma ko warta waxee danaa ko denc waaye bu ma demee fu ko xeeyoo ma tekki mbuus mi rek windeelu lépp sotte ko du ma nay mukk ci ku bëgg yàlla rawatina bëgg gu mu bëggaale ca waaye yàlla du ma ci nay laa taxaf insha allahu sa yakunu laka ardu kulluha salulan hatta tamsi fi manakibiha wa taakulu min rizqihi ak képp ku ko bëgg ak képp ku ko bëgg lu tax ma wax ko ba pare soog di wax yéen képp ku ko bëgg xiif bu amee ci réew buur ba rekk yi jëggi waa réew mi yëpp dañuy toog am na 1967 68 67 Sénégal ñàkk nawet lool boo suñ président bi ñuy wax Senghor mu ngi fi mu daal di dem ci bitim réew wuti fa dund ñi ne Siin la dem ñi ne feneen la dem ba mu demee ñi jox ko fa ay bateau yoo xam ne am na ci bateau yoo 18 000 tonnes lañ def ci dugub mu di ko indi ko Sénégal ku fa demoon ku dul président bi doo fa jëlee kilo président bi moo dem moom kenn di jëmmi Sénégal xut bu noonu la mel bu taxawee ci pays yàlla bi du pour moom waaye pour ñëpp la waaye moo xamul soxla ci li yàlla xamee di ko joxe lu dul yàlla xamul ci soxla waaye bu taxawee ci pays yàlla ba soxlaay nit ñi moo ko fa tax a yóbbu yàlla du ko bàyyi mu dem mukk te bu demee lam fay xam lu nit ñi bëri ñi ko topp luñ bëri dana leen jox te du jeexal Moussa laajoon na ko yàlla bi mu nekkee xutbaaniyatul usma na ko ndax man nga may jox loo xam ne daj na nit ñi mu ne ko Moussa bind naa 10 000 aadama ak ñaar aadama bu nekk am na fi 10 000 at ak ñaar
aadama yoolu yëpp man maa leen di dundal ci benn magasin boo xam ne ba ma sancee xëdduna su njëkk sa fukki junne aadama ak ñaar aadama ju nekk dikk na ci xëdduna am fi fukki junne ak ñaar ñool ñëpp man maa leen di dundal ci benn magasin boo xam ne Mikaïl ba léegi xamagut fu mu dugal tànkam ba ci magasin ba ndax kooku dana jeexal boolante naa la ne nag mafatihul kunoos ki nga xam ne bu dikku caabi bi bunt bi kenn du ko ubbi muy maam Ibrahima Fall mu ubbi leen buntu yàlla bi maa Fall defal ñu ko bal ñu def ni nga defoon ñi nga bokkat ci baay ba métti gaa ñi attaqué ko mu leen dem nañ ca baay gaa ñi dem ca baay na ko ñaanal ñu xam mbir mi dëkk métti na de mu leen del wen ci Ziarra Fall mooy xaritam yàlla moom rek moo mën a ñaan yàlla dimbale leen ndax mooy ma faatil kunos ñu del si ci Ziarra Fall sëgg ba mu yàgg mu sëgg daal di ree ne leen yéen ñii nga xam ne yéen bu mu leen joxoon tey ba ngeen nekk ay milliardaire rek ngeen daf baay morom yéen muqaddam yi yéen ñëpp ku ci nekk bi baay xamat oto sax xam nga oto bi baay tabaxat këtam yéen tabax ngeen seen kët ba mu ne seng baay bu mu ko santee ma bañ waaye 1952 loolu indi na ko problème moom itam de gaañe na comme moom moo toog fii na fi dégagé wu déedéet laa yum xaw wala yu badal na fi dégagé wu ci mafatil kunos gi ñu jox ko keneen ndax moom mu defar ñu bàyyi na leen yàlla ko koy def na ko ba pare kenn mënatu koy yàlla du fal kenn di ko folli lenn rek la nangoo joxe mooy xam-xam moom la Ibi Diouf wax na xam-xami baatin yi gën a sell ci mbooti tijaan moom mii rek moom maa refa rek moom la ci yàlla ak bàyyi jox ay ton ku dul kooku li nga fëgg ci sa dënn bi rek nga xam denculoo dara moom moo ci xam ay ton jëm nga barham ndax gëm nga barham te mooy mafaatul kunoos kon tëbb yi yëpp ci moom loxoom lay daje moom moo koy joxe léegi tëbbi xam-xam yéen a ngi nii bu fekkee waxal ngeen yàlla dëgg bu ngeen fi baxee ko ku ngeen dajeet mu tërbiyu te jokkuwut ci maam Ibrahima Fall bu ngeen dajee moom bu ngeen waxee dana xeeb xam-xamam dana leen naw mooy lu ko Ibu Diouf waxoon xam-xami baatin yi gën a sell ci mbooti tijaan yow rek li ci yàlla jox ay ton gëm nga barxam yan na yàlla bégal seen ndongo ci mbooti tijaan ñoom yan nañ sooke xel mu baatin Ibu Diouf waxam ji lu may wax duhut warlu du ñaan lu xam la ba pare mu koy nettali rek doolee ko may loolu moom bëgg bàyyee ko may loolu bëgg lu nekk la mën a maye yàlla mii bu xamu doon bëgg-bëgg ci bind du bind kenn waaye kere ba mu bëgg a bind bëgg googu moo ko tax a mën a tajiliyaat moo ko tax a tajiliyaatu xaqiqatul muhammadiya ba bind lim bind yëpp kon bëgg mooy joxe mooy pepp bi nga xam ne mooy jiwu yàlla ku ko xam nga lu nekk yaa nañu yàlla may bëgg goo xam ne gii nii lépp loo xam ne lii nii rek njëriñ la rek mu hëmbu ci biir bëgg googu noonu maa ngi leen di ñaanal ne bu lañ fee del si xaatu kenn ku nekk na xam soppeeku goo xam ne gii nii bu dikkee dana ko rusoo wax sax ndax yokkute bu dikkee daal loo may ak joxe hadiyaam te toog di sant yàlla dootu ko tawat na yàlla def loolu ci barke yaay ummul aarifiina ndax moo ñu gën a jege aw nag boo ko bëgg a natt ratt ngaa yóbbu sëll sa ba mu nàmp ba yaay ji wacci soow mi muy dikk waaye boo dof loo ba xeeb sëll romb ko dem ci yaayam bëgg soow da nga xam ne bu la sëll hubbilut battu yaayam doo ci xamee soow saa biri soncataa mukk
maanaam loo ratt meew du génn feeg doom ji nàmput ba yaayam génneel ko meew mi naw yi daf koy xaj kon nag yow Baye Cheikh Tidiane ñu ngay sukk ci soron ci ñey woo mag wa nga xam ne moo jut soo ma baawaan muy baay mu baawaanal ñu xam-xam boo xam ne bii nii bew du ca bokk waaye xaajo bu dikk ñu faj ko xam-xam bu beewloo wut nit boromam di ci faj xaajo nguur ak àddina la waaye jàmme àllaaxira la bu fekkee nag boromam nag defut ci loolu buy nguur ak àddina it du nekk jàmm ci àllaaxira kon yow yàlla boo ñee jox ñu loo xam ne lii nii lu bëri laay doo ba mel ni nguur ak àddina waaye du nekk sax ñun ci suñ xol yi dafay jaar ci loxo yi rek ñu jàllale ko fi yàlla santaane ñu joxe ko allahumma ahti munfiqan xalafan wa ahti mumsikan talafan malaaka moo bët bu set mu ngay ñaan loolu yow yàlla yaa na nga jox ki nga xam ne kii nii bu xamee dépassé nga jox ko jox ba dootul jeexal nga xam ne joxe dootul ko tax a jeexal waaye ki nga xam ne kii nee na xolam mooy bu xamee du deeñ du ko joxe bu bëree sax ba wóolatul koo denc ci poosam mu yóbbu ko ci armoire ba tëj ko fa bu armoire boo feesee mu toxal ko yóbbu ko ca coffre-fort ba yëpp bañ a joxe bu coffre-fort ba feesee mu toxal ko yóbbu ko banque bu feesee ca banque ba bandi yi dikk tëj banque bi jël ko nga ñàkk ñu ko fay yóbbu rek yëpp foofu lay mujj ñu ko fay yóbbu di ko fay denc ñëpp yàlla foofu la leen di mujjee rek dem ba mu yàggee rek banque bi daanu li daane banque bi neexut a xam ko tibb banque bi dañuy xëy na banque bi fayit nag koo wax directeur banque lu taxaw fayit banque bi du ko xamul sax xaalis bi fi mu dem ko koy tibb du ko yëg kon ñun li ñu yàllaay jox nañ ko denc ci banque ab yàlla bi nga xam ne mooy nit ñi allahumma ahti munfiqan xalafan wa aati mumsikan talafan malaaka ma ne amin yàlla ñu ngi ñaan sama njaboot ñàkk jeex ci ay feebar itam jeex ci jafe-jafe jeex ci ak noon jeex ci ak noonoo jeex fi ak bëgg sax fi ak juboo sax fi xam-xam bu ànd ak barka sax fi jàmm ju ànd ak déggoo ak matale xam fi ci zahiran wa batinan loolu ñu ngi koy ñaan di sukkandikoo ci barke Baye Cheikh Tidiane Niass barke mbooleem njaboot ak Baye ku bokk ca Baye kuy dund ak ki fi nekkatut ku judd ak ku juddoogut kon ca sët yi laay wax ba ca axiru dahri ku bokk ci moom rek te bu ma ñaanee loolu ci Baye dugalaale naa Cheikh Tidiane ndax jëmmi Cheikh Tidiane mooy jëmmi Baye dugalaale naa yonante bi ndax di jëmmi yonante bi jëmmi Cheikh Tidiane mooy jëmmi yonante bi dugalaale naa hadratul itlaax fi nga xam ne li ñuy def ak fi ñuy fasee ka fecce yëpp foofu la nekk ndax loolu mooy jëmmi haqiqatul muhammadiya jiñ tuddee kan si lansam mujj gi ñu tuddee ko hijabul asam mooy magasin bi yàlla dencee lépp yàlla nga koy denc ci jëmme mim hadam ndelu mim del mooy ci muhammad la ko denc yàlla maa ngay ñaan loolu maa ngay ñaanal sama njaboot di def tawasulu goo xam ne génnee war lu bokk gut ci damay tawasulu rek ndax yonente moo ne tawasulu bi jaahi ndax fa inna jaahi hinda laahi hasimun tawasal naa ya rasulullahi bi jaahi kal hasimi hinda rabbika al azim an taftaha lana ya rabbi abwaab al xayrati kulliha wa tadfaana abwaab sharri kulliha يا ربي يا ربنا يا مولانا يا خالقنا ويا رازقنا أعطي لنا كل ما سألناك سرا وجهرا nga def ko nag haajilan xayra aajilin bu dikkee mu ànd ak barakatun wa risqun wa salaamatun wa najaatun wa rifhatun wa qinaa wa maa salaamati
bi barakati sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. yow yàlla maa ngi yelwaan ci baatab halim talaati hal min masidin. ndeysaan góor gi keroog bi mu tëdd bi nga xam ne bii nii wóor na ma ne bu mu koy jox gannaaw mu dem dama taalal sama loxo na ko ñaan naa mu ne ñaan naa ne ku nangu ñaan la bien sûr ku nangu ñaan la ndax lu tax dinaa ko wax mooy man duma ñaan lu bon xañaanuma nangoo may lekk lu lewut. dund naa fanweeri at yoo xam ne yéen dama ko xoor sama dund ba ma am juróom benn fukki at xoor naa fanweeri at yoo xam ne doguma ci benn bis. def naa téeméeri xalwa ak ñeent fukki xalwa ak ñeent ñetti xalwa rek moo ci di ñetti fan. jumu jija ci laa wax ne Cheikh Omar ande ko min waawi ma a arno ɗo kono a waɗani komi waɗi noon ko noon an a yiyet ɗum ni joni. bim ñëwee fii nii dal wakaam gaañi dañ ko ñaanloo mu ne nañ hut saakoob dugub ñu hut saakoob dugub séddale ko fukki penc Dakar yi ak ñaar penc bu ñu jox nag ñu jox ko ay xandaar ñuy wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa salim tëfli ci pepp teg bu loolu paree ñu dëbb ko nàkk ko biñ ko nàkkee ñu séddale ko nit ñi. Cheikh Omar na leen ne dëkk bi maa ngi fee ñaan warsak ku dikk dana fi xam warsak waaye dëkk bi nag gan ñi ñoo ëpp warsak ñu fi dëkkut ndax ñaan ak Cheikh Omar gi ku fi xas ba juddoo rek sa warsak day manqué waaye booy gan dikk fi moom boo góorgóorloo rek xam état yi ngay gis ne yow gan ñee ko moom ñi fi juddoo amuñ ko de. xam nga lu tax dañ weexalu doon Cheikh Omar Foutiyou nakk googu noonu biñ ko séddalee tooyalee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa salim penc yëpp bokk liggéey ko ñu def ko mooy nakk bañ ko séddalee la wax ne ku dikk ci dëkk bi di fi wut si yànna nga xam waaye képp ko am ci dëkk bi itam yàlla nga ko bokk ak waa dëkk bi Dakar liggéey fi milliard génne ko fi yóbbu ko jafe na de booy Dakar yi danañ ko jël de il faut booy Dakar yi xam ci il faut ñu xam ci ak koo mën a dox booy gan boo xamul kër nga luye ki tabax kër gi moom nga koy jox kooku booy Dakar yaayam la bàyyi booy Dakar la moom ngay jox kër gi mu dundee ko li ngay luyee ci kër gi. moo tax may wax ne gan ñi mos a dëkk Dakar ku dul Cheikh Omar du sa morom. ku dul Cheikh Omarul Fuuti gan gu fi mos a wàcc ku dul Cheikh Omar du sa morom. lim def noonu def naa lu ko ëpp ci biir dëkk bi bi ma fay dikk juróom-ñaari jumaa laa fi fekk léegi juróom-ñaar fukki jumaa ak ñeentam fi maa ko fi indi dëkk bi ma fay dikk ñetti xaari fi bilaay laa fi fekk ñetti xaari fi bilaay laa fi fekk bàyyi Ibu Ñang ak yaa faatu yaa faatu Mbeng ak benn doomu baay Ibu Ñang ñi ci des ñépp kenn du fi xaar fi bilaay ma toog diitu fukki at ak ñeent ne dëkk bii nii fay du bàyyi dana fi ball ba kuy bëggati yàlla dootuloo dem Kaolack fii nga koy xamee maa ko liggéey ci salaatul faatihi ba koñ bu nekk fu nekk muqaddam a ngi fa muqaddam yi fi nekk yëpp maay seen sëriñ
mboolem ku fi nekk di woote maa di sa sëriñ buñ ci bëgg a xam lu wóor buñ ci bëgg a xam lu wóor ma téye ko ku fi soobooti du àgg ci yàlla ku fi soobooti dootu la àgg ci yàlla ma téye ko léegi ku fi soobooti dootu la àgg ci yàlla bañ xam ne man maa leen ko may lu tax damaa roy aliyin tamasi aliyin harasim bi mooy dikk faas nit mënu fee àgg ci yàlla mu ne moom dana liggéey loo xam ne lii nii ku dikkati faas rek àgg ci yàlla waaye faas fu nekk boo duggee ci jàkka ja rek àgg ci yàlla ma ne mi itam Dakar bii nii danaa fi def loo xam ne lii nii ku fi dikkati àgg ci yàlla boo benn téere bàyyi dugg na oto di dikk ba tooloo Fatick mu daal di siggi gis na Fatick ne fatikun maa sabaani bi xiidiha bon ligne bi international bi xaagalee nit ñi ci yàlla Fatick rek la xem fa la ko bàyyi bolok ma dikk ni lii métti na ku bëgg xam yàlla rek il faut que nga dem ba xàgg Kaolack loolu métti na danaa xeex ba centre bi nekk fii nii nit ñi di fee xamee yàlla par force léegi nit ki dana xam yàlla juddoo Dakar màggee fi xam fi yàlla wala nit baxee ko ca Casamance romb Kaolack dikk ak si fii xam yàlla moo su doona xam toog leen ñëpp dañu leen fekk si li nga nekk nii mooy dëgg billaahi wallaahi tallaahi maay fay ak maa xira faal billaahi wallaahi tallaahi yaa umul haarifiina mooy sama fay billaahi wallaahi tallaahi maa xira faal mooy fay ak Baay Ñas maa xira faal mooy fay ak Baay Ñas ba leen tiit ba leen jaaxle man de ko dem bàyyi ma hit danaa ñeme ci yoon wi ndax maa ngi ànd ak maa xira faal man ak yaay umul haarifiina bu ma gestoo ji ci sama waxambaane sii sama xol dal na sa xel dal kenn mënu lay teree dem kenn mënu lay teree dem ku mënoon a tere sa maam xaliyin tamasini waxandee or yim daan jël di ko indil Cheikh Tidiane mu koy deferee ku ko mënu doon a tere man la koy tere ca góor googu sax ni mu daan defee wurusam bi mu daan indil kii bu ñuy xëy ci guddi gi dana dikk Sukayri ji moo wax ne wa kaana haasa rajulu yamsi bayna machina wa faas bi xudwatin benn jéego laa jógee ko machina dikk faas te diggante boobu noonu doxam ñaari weer la diggante machina ak faas guddi gu jot mu ñëw jox ko lum dépensé ci juma jàkka ji ak lum dépensé ci kët gi delluwaatu ci këtam ñu ne ko Cheikh Tidiane yow sa wéy bii nii du maddi mu ne fa amru saawiyati haasa qaimun lillahi sama mbiram sama saawiya bi mbiram ci yàlla la taxaw yàlla moo maa jox lu ma ko kii mooy leen tamasini jëm yàlla li nga xam ne mooy leen tamasini mooy def tasarufaat yi ko indi man tabaxee ko jëm yaakaam bi comme xaar yaakaam yooyu nag ci la doon waxee ne taat bi fay def min azali fi samani alama alayhi kaana min diixin wa fitnatin wa xarajin fa tasaru rajulu min aqsar maghribin axasa kaana yusalli wa nabi sallallahu alayhi wa sallam
ismu ummu nabiyyi wa ismu abi ismu ummu abi ya'ti bi salaasina sanna bu dikkee laaj leen ko lii laaj yooyu ku ko xam boo ko waxee dañ laa léegi ñu laaj ko laaj ya pays bi Sufyaan yi la fa bàyyi fekk mu laaj ko laaj yi mu tontu ko mu ne ko yow yaay borom ijaasa bi yaay borom lépp bi yaay borom karaw yaay borom course bi yaay borom nangam yaay borom nangam yaay borom nangam lu bàyyi na ko man maay abol fay bi maay ko dafa soxna Amadou Tidiane mu ne ko xam ban jëm jooju nag de sama nga dikk fii nii da nga correspondant ak moom ba fii ba fa maase na fii ba maase na foo xam ne sa maam jaar na fa rek comme romb rek da nga am fekk yàlla dana di ko assuré ci sa ëffër laa taxaw fa laa taxaw sax waaye maa ngi lay dénk nag himmatul haaliya ndax himmatul insaan qaahiratun alaa jamiihil akwaani yitte doomu aadama bu fekkee ne xam na doole góorgóorlu na mën naa moo gañe lépp lu yàlla bi te Cheikh Tidiane nee na wala wa hamma insaan maa waraa fawqa al-arshi la yanaaluhu doomu aadama bu fekkee yitte woon na lu nekk te gannaaw war a sax dana ci jot ñun ñëpp nay rëy yitte mooy suñu yitte nag mooy niñ ko jëmale ci yàlla gannaaw buñ ko jëmale ci yàlla donc jaami yàlla yii nii nañ fexe doon yàlla place yàlla ci ñoom mooy fexe di leen dimbale te buñ ci lor kenn kuñ ci tane nañ ko dimbale kuñ tanewut nañ ko wax mu dimbale ñu ko defee rek daal di dem ñu ngi leen di ñaanal ko béykat yi incha allah dangeen dem ba nga xam ne kant yi dootu leen ko luyee ñu koy moom kant yi rajo yi dootu leen ko luyee ba rajo boobu mag bi nga xam ne bii moo yëkkati sukki wax ji di ko yéene muy dem ci àdduna bi dangeen dem ba xam ci seen yos yoo xam ne yii nii yéen a koy moomal sax bopp danañ ko fa samp billahi ku leen njëkk a am rajo yi yéen a koy gën a rajo te seen rajo day gën a efficacité seen bosam dem koy ñëw dana ñëw léegi sax boobu lu ma woo aatin dana ñëw léegi sax ba ngeen wax ne ah yow yaa ngi ko duggoon maa leen ñu ngi sant yàlla gannaaw boo xamee ne lii ba dikk na sama xalam bi Dakar moom laa doon nekk ni tuuti li ma fi liggéey li ma fi fitna woo sama fitna bi nag dara mooy ñii rek laa bëggoon ñu bëri fii aarifee ne billaahi lii rek la moom dëkk bi moom bi léegi ñetti róo rek nga xam ne maa ngi ka rajo ma kan doon wax bàyyi na ko damaa bëgg nga firi ma fii alxuraan bàyyi na ko bii Dakar ñaari maga ko moom te mag yooyu sama xarit bàyyi lañ du ma fi firi alxuraan ma ñu ko leen tax ñu ma amul Dakar man bàyyi man may dem fële waaye rajo ma ka naa ma ne ko danaa la fi indil koo xam ne danaa la fi indil koo xam ne mu ne ko mu ne ko dem ko ba nga xam ne boo julli jee ci garage bi parce que julli ko la kenn jox ko ndax yow xéeféer ne ndax da nga wax ne yaa di yàlla bokkaale nga waaw mu ne ko danaa la fa indil koo xam ne kii nii bu liggéey ci sa kër ba yàgg fi boo xëyee lii xaalis bi laay nga gënee ni jox loxo sa loxo bi dana toog na dëkk léegi na dëkk joxe loxo ñi xaalis bi laay yi ndax loxoom dana ko man boo demee ci Dakar bi pays bi nga xam ne moo faresee nii am naa fa fukki at ak ñeent yoo xam ne nii bu ine bu 11 heures jotee ci guddi ba ëllëg 7 heures maanaam lu may mbir de yëpp laa koy biir daal lu may sikar yëpp foofu laa koy sikaree te bët bu set nga jàng fa ñeent fukki yaay ak benn ba bàyyi fekk moom ne li nga jàng ci yaay mu bëri na wàññi ko wala nga ba li mu ci bëggoon jot ko ci boo demee léegi dëkk bi li fi nekk ci aada bi ne billaay maa ngi sant yàlla yow yàlla nangul nga ma ñaan waaye nag ndoolit ma ñaan gi nag
ñii nii àndal man ci dëkk bi nga jox leen ñu am kër yu baax oto yu baax xalal yu bëri te lew ñu koy dépassé ci li nga xam ne nii ci la ndimbalal diine l'islam nekk ak képp ko ñàkk bu dikkee ñu xeetali ko ba nga xam ne gan lu mu rëy liñ koy toogal liñ koy defal bu dikkee dootu leen benn yaay Baye Ass ñaanal na ko Baye Ass bi gën a fi mu ganale ko ab diir bu yàgg waaye Baye Ass ba mooy dem dana ko bu soro yàlla gan dootu la bett mukk lu gën rëy da ko mën a ganale ni mooy dépassé nii amul benn société bu ko àttal wala banque bu ko àttal yàlla rek ko àttal yàlla rek ko mën a jox yàlla rek ko mën a jox li mooy dépensé li muy dundal ci ay bakkan nit ak jinne xarak bëy naka mbaam fas ak bëgg rawaan yi sax mu leen di ba gole yi caala yi sax mu leen di bërëb yi caala yi sax préparé na dem ndax yóbbu naa foofu ay naat yooyu dañoo bëri ba yàlla ñu dem caala ba bëri léegi moo leen rëbb yi rëbb foofu cartouche yi yore ci sama naat yi dañuy rëbb te mënu leen di jabal ba léegi rëbb yëpp ci sama naat yi baa ba mayee dem bu joxam yi rëbb yëpp ci la ñuy rëbb waaye naaj yi ci golo yaa yëpp ci la ñuy lekk noonu la nag incha allah yàlla dana dafa fekk ci sa dëkk ba te dana dafa fekkee bettee la xewal boo xamante ne bu dikkee ku la laaj foo ko jëlee te yàlla rek nga mën a wax xamatu nettali loolu rek laay def ñu ngi leen di ñaanal yàlla tawfiq ak taysiir bu dina xam naa def di waxtaan bu jëm ci yàlla ak jëm ci bëgg-bëgg nit ñi rek waaye xaw na guddi ñu ngi leen di ñaanal nga leen fi jëlee mu nekk ndam boo xam ne léegi bu may defee fu gën ci suppi ku di tuddee ban ko caay jox yàlla na yàlla nangu yàlla na yàlla nangu yàlla na yàlla nangu yaay maa ngi lay ñaanal fan woo gudd fekk yaa ngi dund fekk yaa ngi dund te ko Seex Tijaan dana am ndam faydatu Baay dana am sib waaye tàkk yi dana am dëttal yàlla maa nga xam fan woo gudd wax rek wér gu yaram baaba yaa ngi yàlla dimbale la ci sa kanami magal ki sa kanami rakk kanami noon ak kanami soppe kanami ku la xam ak ku la xamul ku la réeree ak ku la jege ku la sëgg yàlla dimbale ñëpp mboolem ko fi dugg ci tànk bi lii may ñaan lu ci nekk ma dafa ñaan mu jëm ci nit ñi la mu jëm ci baaba yi itam yàlla na ci yàlla dafa cër boo xam ne bii nii da nga am du toll noonu maa ngi xaasal Cheikh Tidiane Touré ak ñi ma àndal ndax am na pas-pasu moom def lu mel ni lii nii seen mbébétam tant bu mel ni bii nii la mbébétoon moo taxoon mu indi ma fii nii ci kër gi ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi leen di ñaanal yàlla yow ak ñi nga àndal waaye ak ñëpp itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla man boo xam ne tëddee dootoo ko traversé mukk ubbeekaay boo xam ne kii nii yàlla du leen tëjale ci benn bunt te yàlla jox leen seen bëgg xol lu mbëbët yi rëy maye yàlla gàllankoor yàlla maye yàlla ëpp seen bëbët jox leen ba nga xam ne lii moom bëggatoo loolu koo xam ne ñaan ko yàlla ak képp koo xam ne kii itam loolu moo doon pas-pasam wala loolu mooy bëgg-bëggam yàlla yàlla boole di bëri yaa ngi laa ñaanal yàlla yow mu bëri da am ndam rek incha allah nga am ndam rek xam nga xut bu jamono muy Baye Ass gërëm na la samp na la doo daal ba àjjana place ba ma fay dëkk xam naa ko wan na ma Baye Ass wan na ma mu faa toog boo xam ne bii nii la fa nekk
meññee kam xamu ne man sax lekk naa ci avocat moo fa demee Baye As donc loolu na ma ci benn avocat di ko def gannaaw bu Baye As ne la laa génn ci suur mu ne ma fii mooy toolam fan ndox waaye lii mooy toolam ay sa ay sa li ma ko soo ko bëree yaa am tool bi waaw bu ma dëkkaan ci dëkk bi fekk bala maa ñëwee lu ma lekk lu ma naan ak meññe ni mu ma fi mën a jëfandikoo moo ma koy jox moo tax yàlla fayee ko fa tool waaye doo yaatu na de yaatuwaay yaatuwaay ba daal mën na 17 kilomètres carré loolu ñu ma fa wax ñu ngi laa ñaanal yàlla man boo xam ne tële dootu jël ci amiin ci waxee Baye As amiin ci ñaanal Baye As ak warloo Baye As wala alhamdulilah ci warloo Baye As ñu yow amiin ci ñaanal Baye As ci baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndal fan boobu dëgg ak wér gi yaram li ngay seen bu mat te yàlla dafa la ci tawfeex mu mat te nan ko bëggee dama dem ba raay sama xol fii waaye bu ko defee bu loolu te jàmm nga nekk ko di ci dugg ak génn di jullee ko jàpp ko dem ak dikk di dem ak dikk di dem ak dikk ba nga xam ne diggante jàkk jëkk bi lu mu gàtt gàtt mën a turoo koy doxal sa bopp sax nga xam ne booy dem dañ laay dugal ci oto bu ci biir jàkk jëkk nga dugg ci jullee yàlla yàlla def loolu fan bu gudd la yàlla ko yàlla def képp ku la jàppale ci sémbu bi yàlla ko yàlla dimbali képp koo xam ne kii nii mu ngi ànd ak ñun itam yàlla ko yàlla dimbali ku ànd ak ñun yàlla nga xam ànd ndoor ak yàlla ku ànd ak ñun yàlla nga xam ànd ndoor ak yàlla koo xam ne kii nii doon na jublu si fii yàlla nañu yàlla dina ci moom bëgguñ rus mukk nga xam ne lii soxlaam yëpp yàlla dana ko ko fajal lu mu ragal yëpp yàlla dana ko ca musal li mu yóotu yëpp yàlla dana ko ko jotal lu mu jël yëpp yàlla dana ko barkeel ci baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina nañ jàngati Fatiha ak ñetti salaatul Fatihi ñu tëjee ko sa ñaan bi jox ko la Cheikh Diagne te buñ fàtte laa taqafal bismillahi rahmaani rahim nañ ko def dégg nga bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim li ma laa taqaf mooy 1111 bu neexee nit ki mu dalee ci benn dem ci fukk dem buñ demee pare doo koy liggéey waaw ni mën na koy liggéey fi mën na koy liggéey fële ku ko liggéey ba pare bu la neexee nga baamuwaat ko bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim loolu nag liñ cay ñaan ak li tax ñu joxe ko mooy feebar yi nga xam ne ñoo dugg ci biir adduna bi yàlla tinn ci barke bismillahi rahmaani rahim barke Mahi Rafal barke Baye barke Seex Ahmad Tijaan barke yonent bi tinn ci fekk ko ci jàmm yàlla yi bu ci kenn xamati ku ko amee lu wér ñoom xamuñ lu koy amul wér waaye ñu koy ñaanal yàlla mooy di aji nga alquran te di sikkar sax ci jaamu yàlla bu ko defee yow la bàyyi xool see baraham may madina barahama dëkkam ngeen fi yàqoor yaa ñu teral abal fayloo te di baraham may jàng alquran te di sikkar sax ci jaamu yàlla bu ko fa nexee yow la bàyyi xool waaye baraham may